Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa laaj man kaana lillaahi kaana laahu lahu lu ñu ci jublu ñu ne ko ku nekkal yàlla yàlla nekkal la. sëriñ bi ne jubluwuñ ci loolu ku lottul ci dara kenn mënu koo nekkal ci dara ku nekkal yàlla ci ndigal yi mu jox la la yàlla ci yow. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar ca gànnaar am na bis mu jóg bëgg a duy ak satalaam bi mu agsee fi ñuy roote gis góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo mu taxaw. am naar bu ko gis xam ne daa bëgg a duy mu ñëw jël satala gi duyal ko sëriñ bi mu ne ko jasaakumullahu xayran. gannaaw loolu amaan na ñaari at gànnaar door faa jóge mu ñëwee njaareem ba yàgg fa naar boo wii ñëw fa yenn fa ba ngoon gisul sëriñ bi añul itam bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar génnee ca takkusaan muy wax kàddu yi ñagas moom naar bi di fàttali sëriñ bi loolu yi nga xam ne moom la ko defaloon. sëriñ bi nag amee lu ma la benn xaq ca duy googi nga ma duyaloon sama setala ga. sëriñ bi wax ko loolu ba bi ñetti yoon. sëriñ bi nag keroog ba nga ma ko duyalee laa dox sa digg ak sawara te fa nga waroon a dem. siiw na lool loolu mooy gàttal gi. am na ku doon siyaar si sëriñ Tuubaa xaadalahu maxtaar jóge boori Mbakol jëm njaaréem am ku ko yóbbante ab puso mu bëgg ko wantal ngir tuutal ko. jëmm jooju ne ko dimbale ma yóbbaaleel ma sama puso bii ma di la xëyal ci sa tool bi ba ba ngay ñëw mu door a nongu. bi mu agsee ci sëriñ bi jox ko hàddiyaam fàtteloo lii ñu ko yóbbante woon muy puso bi. sëriñ bi ne ko dara mu ne ko déedéet. sëriñ bi jekki ba mu yàgg mu ne ko desul leneena. xelam dem ca puso ba mu door koo jox sëriñ bi. sëriñ bi ne ko waaw kay danu ko aajo woon lool daal di ciy def ak wëñ am lu mu ñawal boppam ci mbubbam ne ko koo kii mooy kam doon bayal tool ba ka ko doon bayal tool mu ne ko koo kii digal naa la boo demee toppal ci moom moo yor sa adduna ak sa àllaaxira. jëmm jooju daal sëriñ bi ne ko jox ma li ma la joxoon. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar ne ko nga jublu ci lan mu ne ko yut ko ko. am na ku doon siyaar si sëriñ Tuubaa xaadalahu maxtaar ca Jolof ku ñuy wax sëriñ ma Sayer Gay radiyallahu taala anhu yóbbante ko lu bokk ci pusaag wëñ. koo kii ba mu àggee ba joxe hàddiyaam daa fàtte lañu ko yóbbante ci maxtuum. sëriñ bi ne ko desul dara mu ne ko loolu laa fi jot a gis. sëriñ bi dellooti sëriñ bi ne ko dellu seetaat mu dellu gisul dara. sëriñ bi ne ko dellu ba mu delloo nag ca yoonu ñetteel wa la ko gis daal di ñëw ne ko lii de ku ñuy wax Masar Gay radiyallahu taala anhu moo ma ko joxoon ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. sëriñ bi ne ko bisimilah lii nga gis de dafay mënta ñàkk a feeñ tey lu ñu fi soxla woon la. sëriñ Tuubaa laahu maxtaar moom day daana tere boole kafeeñ mburu ndax nee na day nuru lu buure. moom ci jëmmam nag daana def ku mu jox kafe joxaale la dara. xëy na kon tere gi ci ñun la jëm. li ma xam daal mooy kafe moom ak jaamu yàlla la boo koy naan bu fekkul nga xiif
jërul booleeg dara boo xiifee nag bu la neexee boole wallahu ahlam. am na séeréer bu mas a wax sëriñ bi bu mas a wax maanaam danoo bëgg nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ab séeréer lañ ko mas a wax ne ko dañoo bëgg nga liggéeyal ñu Sëriñ Tuubaa Rasuul maanaam ñu def ci moom lu tax mu soppiku. séeréer boobu bi ba xool sëriñ bi daa wax ne yàlla de bu doon ñaar benn bi mi ngi ci kaw suuf. séeréer bi mu xoolee sëriñ bi dafa wax ne yàlla bu doon ñaar benn baa ngi ci kaw suuf. loolu nag day wéral lii sëriñ bi wax lam yanxuni dararun summin aw darar chihrin wala kahanatin wala darar. mel na ne bu njëkkoon nag daanañu ko def lu mel noonu mu koy sonnal lool ginnaaw bi nag la dem ba yàlla may ko lor mënatul ci moom dara wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na am na ca àjjana buntu rayaan bunt boo xam ne ñi daan dal gone yi rekk ñoo fay jaare noonu laa ko gisee. am na it ba tey bunt bu tudd rayaan boo xam ne ñi daan woor ñoo fay jaare xëy na muy benn bunt xëy na itam muy ñaari bunt waaye li ma xam mooy suñ borom daa bëri la lool bind itam yomb ci moom lool fi mu ne benn bis bu nekk li muy amal ci mbindéef ëpp nay milliards ci misaal moo tax gaaw a weddi wóorul dara wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na wa luqmatun tashaddu batnal jaa'i afdalun min binaahi alfi jaami'i. wér na lool joxe benn tibb bu suur ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. benn tibb nga jox ko koo xam ne da xiif benn tibb bu ko suur nga jox ko nee na moo gën tabax junniy jumaa. way wi li tax ñu indi ko dañoo gisagul mu ànd ak lenn da ko daan wax noonu rekk xëy na ngir soññee. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na inna alfadaila kullaha law yumiat rajaxat bi ajmaiha ila zayayni taasimu amrillahi jalla jalaaluhu wa shaaya fi islaahi saatil bayni. wér na lool daa mel ne daa bëgg a wax ne ngëneel yi li ñuy bëri am na ñaar ci ñoom yoo xam ne daanaka boole na lépp te mooy màggal ndigali suñ borom yi subhaanahu wa taala ak defar ab diggante bu yàqu wallahu ahlam. mel na ne ab xadis la way ba tey ñaari way yi dama gisagul ñu ànd ak lenn moo tax ñu indi ko fii. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na ku gunge mbokkum jullitam dox benn jéego wala ñaar wala mu lekk ànd ak moom benn tib wala ñaari tib wala mu wax ak moom benn baat wala ñaari baat suñ borom tabaxal ko ab néeg ci àjjana wala ñaar yoo xam ne bu ci ne toll na ne àdduna wala mu ñaarte ko mu nekk lu am solo. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na xarat liyal aynu niltul yawma isaara mansilana il fi ibnu daawuda wal xabibu lasi min wuddin ru'yatihi laa zaka xat kunta munsuru dahra majuuda ila axiri. lii dañuy xamal ne suñ boroom noppi na ci lépp ndax ki wax way wii ba mu koy wax ci sëriñ bi booba ay atam ci saaxir bariwul ndax mi ngi doon jàng ci sëriñ Mamor radiyallahu taala anhu te mel na ne li mu wax lépp te mooy ni ko nit ñiy toppee am na itam bu wér a wér wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na njomboor ak lëg-lëgu mag ni muy dàq ay rab
ni la tubéy tubaab di dàqee malaaka yërmande yi mel na ne nuróo gi rekk moo ko tax di wax bu ñu fàtte itam loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahmatallahu mas naa am ku mu doon defarloo warga te mu sol tubéy tubaab bi sëriñ bi gisee tànk bi ne ko lii lu mu ne ko moom la naari faas yi di sol. sëriñ bi nag ñu fa gën dey duñ ko sol mu daldi summi tubéy ji gas ba mu xóot suul ko mel na ne bari na lool lay xamle bañ gu mu ñoon colu tubaab. am na nettali yoo xam ne nag danga gis ne mbubb lay wax am yoo xam ne tubéy lay wax allahu ahlam. am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahmatalo masa wax cheikh ku jub ku nekk may sabaay ku dëng nag xamuñu ci moom dara. mas na am ku yeew am xar am at di ko yafal ngir bañ mu lekk lu mu xamul ba mu koy andil Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahmatalo jaar ci wetu tool di fa tuur ndox moom boroom xar mi xar ma dagg ca tool ba xobu dugub bi mu ñëwee ne sëriñ bi xar mii de dama ko yeewoon daaw ba ren fa ma ko yeewoon itam mësu faa génn ngir bëgg laa yut xar mu la kenn mësta yut. sëriñ bi ne ko yetti xobi dugub yooyu mu dagg de ca toolub jàmbur ba lijjanti ko door a wax leneen cay Sëriñ Tuubaa. nes kiis ay naar daa di fay dikk daal ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Massamba radiyallahu taala anhu daa lépp suñuy xar. Cheikh Massamba daa lépp suñuy xar jox ko waa dëkk bépp ñu séddoo. am ku ñu wax ne nag dem leen ca sëriñ ba ndegem moo ko doon liggéeyloo. sëriñ bi loolu amee mu daal di woolu Sëriñ Massamba radiyallahu taala anhu mu ñëw mu ne ko yaa am yitte joo am bopp gàtti jàmbur yooyu. Cheikh Massamba ne ko Mbàkke yitte ji de leen rekk la gàtt yii dañoo jaar Tuubaa fanaan fa yetti guddi leer Tuubaa jàpp seen bopp yi ak seen tànk yi ma bañ ñuy jàll feneen yéefar yu bon yi di ko jëfandikoo di ko moye yàlla ba fopp gàtt yépp lépp ko jox ko waa njéeréer. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahmatalo jël ñaari defukaayu xaalis yu fees dell ne leen jàpp leen ci loolu kon daal di Sàmba neena bokk ci ñi bëgg a xurxural mu ne ko Mbàkke xamuñu dara sag baax rekk la nu xam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahmatalo ne ko sikkuwul ne ñaar bu ñu xëyee Tuubaa ka mujj ginnaaw moo gën ka jiitu ndax mujj gëm ko mujj Tuubaa. xurxural nag xëy na mooy kësu sëriñ bi daana ko jëfandikoo mas na koo wax alxaaji Malik Si rahimallah ba tey ci lu mel noonu ci nettali bu gudd a gudd. Bul fàtte abonné si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.